KP transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko. Sénégal KP kan ngi yegsi. ñoom la ñuy defaral. ñoom moom écrit. man mii sax boo bëggee mu jóg waaw boo bëggee jóg kuy dëkk Dakar wala am. Dakar wala te kañ ñi mu kañ ñi tamit kañ ñi mu jóg am Pikine kii tey. Pikine aja Pikine am Pikine kon aja bismillah. waaw kon ñu wax rek ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp ku ci nekk sa tur sa sant du nuyu grand Lagnang du nuyu staff Tay Shinger bi yëpp du nuyu président Tay Shinger bi tamit mu tawat suñu borom may ko wér du nuyu tey président fan si kër Tay Shinger di wax ne rek kon ñu wax rek Pikine waa yëpp a ngi nii toog maanaam combat bii nii du combat Eumeu Sène quoi combat Pikine waa yi la kon ñu wax rek damay dégg gars yi naan wàllu mobilisation damay ragal nag ku yéex du am place innovation yi bees tàkk incha allah ci kàttanu yàlla open press Eumeu Sène 3 heures incha allah gisa fermé open press Eumeu Sène ñi jël si nag ay matukaay yu mat sëkk jël si nag ay innovation yoo xamante maanaam kon nga rek fu ngay dem doo ko waxee quoi kenn du jëm guerre di waxe say arme di wax ni combat bii nii dañ see doon nas loo xamante ñu bëri lu may wax ni Lagnang xam na si dara maanaam bu ñu nee nas Eumeu Sène mooy entraînement Eumeu Sène moo yor gàllaajam ñun yoruñu gàllaaj entraîné wu ñun lu ñu mën mooy Pikine ñëpp topp si ginnaaw Eumeu Sène te incha allah si kàttanu yàlla le 5 avant le 5 nag cin bu naree neex bu baaxee dafay xeeñ le 5 incha allah dañu xam ne Eumeu Sène ñëw na arène nationale mais le 29 mooy bés bi di si woo Pikine waa yëpp Pikine ba mu daj ñu ngi leen woo ñoom ñëpp si bis bi di wax ni bis bi nekkatul bisu Eumeu Sène quoi bisu Pikine la damay bàyyi gars yi ñu jox nuyoo pare mooy loolu. asalaamaaleykum maa ngi bëgg ñu fi toog ñëpp di leen joxaat seen wàccuwaay di jëlal nuyoo bi di ko teg si loxo Eumeu Sène di ko bëgg di ko kontaan di bëgg si moom di xam ni moom Pikine rek a ko ñor moom mooy magu xale yi kon lu may wax samay vidéo rek ku fiy takk ngemb Eumeu Sène mooy sa kilifa Eumeu Sène nag te day na jaaxaandaay yemale ñëpp combat bi nag ñun suñu combat la du combat Eumeu Sène ndax ñun dañ ko bëgg ndax Pikine daa am fu mu toll instant nii ñu nekk si ay jafe-jafe te fi ñu mësee nekk si jafe-jafe Eumeu Sène bu génnee daf ñu koy régler ba mu mat sëkk daf ñu koy indil ndam li nag ñu ñoo ko soxla ñun waa Pikine di woote mobilisation bi le 29 ëppal presse Eumeu Sène moo Pokola nañ tëj stade bi yow 3 heures nga wax midi dama koy tëj barki Sëñ Fall ma koy tëj rawatina nag arène nationale la 5 bu ñëwee ñu xam ni ñëw nañ wóor na Sëñ Fall àdduna amul solo mi ngi nii Boy Niang mooy woo Eumeu Sène li geste yi rafet la te ñun si yow la ñuy dox lépp pour jóg. yàlla koobale nu mu demee. lépp jàmm yaa ngi direct de gaa ngi lay dégg. waaw jigéen waaw noonu la demee gerte maa ngi lay bëggee de. waa ñu doon bëggee wér. waaw di nuyu ñëpp di comme maa ngi ci direct bi maa ngi profité occasion bi di nuyu Sénégal ak monde entier bi ñuy déglu yëpp. dëgg la. di ñaan yàlla na yàlla def jàmm Sénégal. amiin amiin. waaw di kontaan ci presse bi ñu nga toogal ak yëpp ak presse bi yëpp. ok incha allah ñu lay dégg. comme li ma waxoon rek démb déggante nañu lu yàgg maa ngi ñu waxtaan. absolument. waaw ba mu war a fu ñu war a gisee. donc dama ciy profité la ne woon na ma léegi. ma ne waaw loolu moom dama ciy kontaan quoi parce que sama grand la. ok. te dëgg àdduna dëgg moo neex yàlla parce que ñun ñëpp ñu ngi dégg àdduna ñu ngi ñuy déglu. absolument. ñëpp xam nañ ne jàmm rek moo nekk suñu diggante. lu wér. bilaay nga nekk suñu jantal grand tamit. fekk instant yaa ngi uuf njaboot gi xam nga yaa ngi gérer quoi mu rafet. loolu moom war. waaw même bu ñu tooñee wala ñu doon mbéj sax yaa ngi sëgg gérer quoi te àdduna loolu rek moo am solo quoi. dëgg la waay dëgg la. waaw donc ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu moom defal la ndam. amiin yaa rabbi yàlla amiin. waaw suñu frère tamit Ama tamit yàlla defal ko ndam. ci li mu jëm amiin. man Pokola ñoom Daga Thiam yëpp yàlla defal leen ndam. amiin waay ñëpp incha allah. parce que mbër Pikine ñu ànd rek bilaay mooy suñu lépp. dëgg la. waaw parce que mbooloo mooy doole quoi. waaw tamit xam nga bu ñu xeex ba ñun ànduñu tamit ñeneen ñu ngi ànd quoi vraiment. incha allah. te àdduna amul solo. amul solo. waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la ndam bu baax. amiin xam naa ne presse sax dañu yaatal. non xam naa loolu. maa ngi lay ñaanal yàlla defal la ndam bu set wecc. amiin waay rek. ndam bi moom incha allah yàlla dinañu ko may. incha allah xam nga yoon yaa ñu gën a mën métier bi yaa ñu gën a xam yoon bi. ndeysaan dëgg la. waaw yàlla na yàlla defal la ndam bu baax. amiin waay ñu bokk ñu ñëpp. Jacob Balde tamit daa war a bëree. ñu ngi ñaanal yàlla defal ko ndam. amiin daal bu ñu limee dañuy juum daal. dëgg la. waaw jàmm ci yow rek bu jeexee jeex na. bu jeexee jeex na waaw da am contentement bu rëy jàmbaar allo ma paasa ay ci waa xaaral paasa la bi ci loo nekk
nga ne ko dinañ am ndam. waaw moom la ñuy ñaan suñu borom moom la ñuy ñaan. lan mooy daan Boy Niang lan mooy daan kii Sa Thiès. waaw loolu ba may bëree Sa Thiès bokk na ñi ma dëy te xam naa ne moom ma gën a xam loolu. waaw loolu mi ngi ci moom moom mooy loolu ñun moom buñ ko conseillé dañoo sob di ko conseillé waaye moo ñu gën a xam affaire bi moo ñu dàq bagage bi moo ñu ko dàq bëre moo ñu ci gën a yàgg moo ñu gën a xam nu mu demee. mais ndax Sa Thiès yow mën naa jëflanteel Boy Niang. mais combat bi dafa am lu ci am solo loo xamante ne dama dégg mu wax ko te loolu dafa am solo bu baax mooy Eumeu Sène dafa ne combat bi Pikine da koo soxla. waaw parce que Pikine dafa nekk ci dynamique boo xamante ne yàlla dafa def ñu am ay defar yoo xam ne daf ñu metti trop donc combat bi dafa am solo bu baax a baax combat bi moom loo gis xamal ni am na lu nëbb ëpp sax parce que combat bi Pikine yëpp dañuy jóg parce que combat bi suñu combat la ndam lañ ci bëgg parce que dañoo war a ubbi suñu affaire ak ndam bu set wecc incha allahu rabi. donc combat bi incha allah ñu ñëpp dañuy taxaw moom bul sonn ñi ngay gis ak ñi ngay gisul mooy loolu gaynde Pikine yu ndaw yi yu mag yi yëpp ay génn bul sonn moom bii moom bul sonn incha allah. lañ ngeen ne ñu ngi lay xaar ci contact yi suba kon suba mën nañu indi caméra yi. non suñuy contact doolu ko yóbbu de parce que ñun Sa Thiès gisuñu ay contact am suñuy contact doolu ko gis. ñun moom nañ def li ñuy def rek ñu ñaan yàlla may ñun tam incha allah. jaajëf kontaan naa. waaw jaajëf jàmm ci yow gaynde. ay dégg gaynde yàlla kobale. waaw kon ni ko Boy Niang waxee rek waaw ndam li moom waaw ñu moom làmb capital lañ gën a mën sax te làmb ji làmb capital la maa ngi leen dégg ñoom ñuy génn di ndellu di dagg seen yaram waa Géejawaay waaw dina laaj naa xam gaañuwuñu waaw ñun dof yi la dof du wér Tay Shinger ngi nii toog te solo gaa ñoo leen gën a dof fuuf fii la jóge kan day faj dof waaw na faj dof yi nekk Géejawaay mais dof yi nekk Pikine kenn mënu leen faj saa arrêt la ñun dañoo wopp ñun dañoo dof ba wopp solo gaa ñoo leen gën a dof fii la jóge di ñaanal la 5 yàlla may ñu ndam yu sedd guy nata ñun instant yi daa am si fu ñu jógee grand bi wala ñëw génnee ñu foofu yóbbuwaat ñu si yeneen facette kon ni ko Boy Niang waxee rek gaynde Pikine yi ndaw yeex muusu Pikine yi ndaw yeex ñëpp dinañ jóg mobiliser yóbbu suñ doomu ndey mu am ndam yu sedd guy di ñaanal Zogom Bale combat bi yàlla may ko ndam di ñaanal Njaga Caam yàlla may ko ndam bu sedd guy képp doomu Pikine bu si am combat rek ñu ngi lay ñaanal ndam dee ne waa Pikine jóg nañ pour taxawu leen nekk seen ginnaaw soutenir leen incha allah si kàttanu yàlla. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam bon di ziare ñi fi teew ñëpp assistance bi vraiment ñu ngi kontaan bu baax di gërëm Eumeu Sène ak écurie Tay Shinger ci yaatal bi ñu am ak esprit rafetal bi ñu jël parce que tey nit bu ñu yaatalul woon fii amaana mun nañ fi bañ a ñëw di nuyu sama grand Ibou Sy maa ngi koy bëgg bu baax ak grand la njang nga xam ne lépp li ñuy dox ñu ngi ciy ànd ak moom donc di wax ni Pikine mu ngi nii Pikine lii lañ xam bokk ndey bokk baay xàcceendoo dóorandoo di wax ni ñun nag comme ni ko grand Eumeu Sène waxee ñun suñu combat parce que combat bi ñaari combat la bii am ci biir géew bi ak gradin yi ñun suñu combat mooy gradin yi di wax promoteur bi na teel a ubbi bunt yi 8 heures ñu feesal stade bi incha allah te loolu day nekk loo xam ne ci open press bi ñoom ci la ñuy gis avant première bi open press bi ku fa ñëw di nga gis spectacle bu doy di nga gis ambiance bu wóor di nga gis doomu Pikine ñëpp génn ñu feesal stade bi def fa ambiance bu nit muste gis ci open press bi wan leen ni lii mooy publicité bi film bi nag incha allah le 5 ñun ñu feesal stade bi dès 9h Eumeu Sène ñëw defee ko comme ni mu ko doon defee njugu cosaan bi nga xam ne àdduna ñëpp dañ koy xaar ñaan yàlla mu may ñu ndam bu sedd guy di jégalu bu baax ci kàddu yi nag bu guddee waaw loolu moom ku ñu xam ci organisation loolu daanaka nekkul loo xam ne lu bees la Pikine moom ku ko xam ne day def organisation mu jaar yoon presse bi def seen liggéey ni mu waree te incha allah loolu dinañ ci gën a bàyyi xel di jaajëfal ñëpp di ñaan yàlla Eumeu Sène yàlla may ko ndam bu sedd guy ak képp kuy doomu Pikine jaa ngeen jëf. ok. voilà ayca. waa di woo nag suma mbokku joolaa yi suma mbokku séeréer yi waa Pikine yëpp waa Mbaaw combat Doudou Sané bi tam ñu ngi koy ñaan yàlla su mbon defal ko ndam ak bépp mbër bu dëkk Pikine di woo tamit aussi ñu may jàppale samay combat yi xam ne su ma jugee rek ñu jóg ku ci mel ni Isaaxa Thierno Ndom
Abdou Karim Sall Khady Traza ak Mbaye Diop tamit vraiment ku yàgg sonn sumay combat yi la te amaana xëy na bugg sax ku ko tudd ci presse léegi bi dëkk Mbaaw si presse Mbaaw Mbaye Diop combat bi ñu ngi lay woo bu baax di ci woo tamit Ablaye Timbo maire de la ville bu Pikine ñu ngi koy woo di woo tamit aussi jigéenu Mbaaw yi parce que suma combat yi ñëpp dañuy dajaloo wax dëgg yàlla xeebu ñu 100 francs dërëm amaana xool ñu soxlu ma am ñoom ñëpp dañuy cotiser ñëw def leen war ci combat bi ci regroupement yi ñoom tamit aussi ñu ngi leen di woo waaw Sadio Mané tamit aussi mii ci biir wax dëgg yàlla ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi di ci woo tamit Faramareen yëpp di ci woo Pape Diouf tamit aussi waaw di ci woo Matar suba teel ñu ngi woo ñuy jàpp suñu combat yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi di wax ñu waaw Papis Ndayane Papis Ndayane tamit ñu ngi lay woo ci combat bi waaw nga jàpp ci biir gaa yëpp jóg waaw supporter yeeg soxla waaw Abdou Karim Sall moom xamante nañ du ma wax combat bi combat am la asalaamaaleykum wa rahmatullah